Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Hamdan la yuhsihi al-adad. Jerejef. Wa la yaqta'uhu al-abad. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بوكي جوليت يفي تيو nakay ñe top goor ak jigen mak ak ndaw assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ngi len di nuyu di len ziyara di len balu haq di ñaan yalla subhanahu wa ta'ala enanu yalla boole bal ñun ñep tabarakallah yi jittel ci nuyo bi sunu frère bi fadilatul imam al ustaz muhammad lamine jaxate mu yobale mbollem imam yi fi nek ak borom xam xam yi fi nek ñep nuyu itam tabarakallah sunu mbokum bop di sunu soppe di serigne abdul aziz mbay tabarakallah bunu ko nuyo mu yobale mbollem ñi tag yenente bi sallallahu alaihi wasallam bay abdou ñu ngi lay ziyara di la xolé hadara bu tedd ba nga joggé tabarakallah di bég lool itam ci fekk la ci jotaay bi jarignu bu baax itam ci message bu am solo bu meutele tay and ak jamono ju nek joggé ci deñu gooru yalla di maulana cheikh alhaj abdul aziz radiyallahu anhu ku fi tog rek tabarakallah am nga ci bindu bo yobale lay nuyu di nuyu sunu mbokk serigne mbay tabarakallah di nit ku bax mom itam e delegation bi mandal nak delegation wu as-sayyid mohammed al-mansour si bu sayyid cheikh ahmed tidiane ci al-maktoum radiyallahu anhu la tabarakallah lu jitu muy tukki and nañu fi ay yoon ci turu kilifaam di maulana sayyid cheikh ahmed tidiane ci maktoum radiyallahu anhu ngir yalla ak ñew wetali ak degeural oustad lamine jaxate bi yalla dogale mu tukki itam yalla def tabarakallah serigne cheikh di nu yabal ci touram ñuy ñew diko wetali ci touru serigne mansour ba yalla dogal serigne cheikh laqku serigne mansour sa yu beccëk bi amé dana téla woté wax ni beccëgu oustad lamine jaxata ba na ngeen ko bayyi xel matna semaine ma won ni ma oustad lamine jaxate beccëgum bi na ngeen ci bayyi xel su joté ngeen def délégation dem tew na ngeen dan téwé ni ma ndax julit la borom xam xam la te yit njabot la ci kër gi ni ma ñatti bu ci nekk jar nañu sagal ko ci
té yit du def dara lu muñu tagout ba tay ci fajar rek muni bu ngeen joggé ngeen and ak sen baye sal haji malik jité mi tabarakallah muni dafa naron dem sax fasel waye bi mu yegé ndigal li dafa yebbi ngir yalla dem wételi ji serigne lamine muni ngeen and ak haji magay sar andak oustaz bara samb ngén démé jaar ci suñu mbokk alhaji ndaga job ngén dem wétélil ma lamine santal mako santal ma ay bokkam té ñaan lén ni lén luñu ko jappalé won nañu ko dolli tax ku melni mom ci jamono ji jarna jappalé jarna encourager jarna dëgeural ndax amma zabadu fayadhhabu jufaan wa amma ma yanfa'u an-nas nak fayamkusu fil ard garabu penc bo xamni bunu ko suxate mu joxe ker joxe meññant fa tabarakallahu neena garab gogu lu jara suxat la te neena bokku na ci garab yoyu tay ci fajar nak daf ma wo Mouma Abdelaziz jamono biñuy dund xam nga lu ci farata manike yow lay deglu nga joxat ma bind muni ma juroom ño ci farata mun ma bi ci jitu modi pass pass fek mat na ñaari at dama ko bind message ñuko ya sayyidi wa mawlaya هل يمكن تعريف العقيدة بأنها نتيجة الإيمان والعمل الصالح؟ مانيكو اسكا باس باس مان نانيكو فيريني مانيانتوم ñaar la ñaar ñoy boole ci jam jur pass pass moy gem yalla ak jëf ju yiw eske ñom ñaar ñoy jur pass pass ci nit mu tontu manima akhil aziz abdal aziz العقيدة كالحارس هي التي تحمي الإيمان والإحسان وتقوي اليقين كما تعين على الصدق والإخلاص كما تقوي على الصدق كما تعين على الصدق والإخلاص منما فغالبا ما يؤدي فقدانها الى ضعف الايمان والتذبذب والعياذ بالله من عبد العزيز باس باس موي سام فالور يي نيك سي نيت كي مباخ يي يالا سوخات سي نيت باس باس اكوي سام با دو راخ باس باس اكوي سام با نيت دو سوبيكو من ما بن بو گم يالا نيك سي ياو pass pass mo le meuna dimbali nga dogu xam ñariñ ak garantie bi nek ci gem yalla ya ko wax sank la tarji'u ba'di kufaran muni xam ñariñ ak garantie bi nek ci gem nga dogu ni do genn ci tolu ngem mun ba pass pass moy dimbali jam ba ngem du ko recc bi ci dess al ihsan xam nga al ihsan moy manba bi nga xamni ci la tasawuf genné señ abdou nit dana julli nit dana wor nit dana dem makka nit dana dem azaka waye defin wa dana tax yalla jeppi ko ba yoy du ag ci yalla ben julli lutax nit di julli ba nopi yalla ni ko fa waydun lil musallin ويلن للمصلين رب لا دي جولي يالا دي لا رب لوتخ الذين هم عن صلاتهم ساهون ياغي جولي واي خامولو جولي لان لا ورا ديف سي جوليت با تخ موفمان يي رك غاي ديف واي لير جي سي جولي دو اگ سي سو خول ني جولي دي رخاسه نيت
ba dootul wax lu bon dootul def lu bon yow julli nga 80 ans te kéro nga gëna mëna wax lu bon gëna mëna wax lu bon def budé koor non la yenenti bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni rubba sa'imin laysa lahu min sawmihi illa al-ju' wal-'atash mune bare na ko war ba jant bi so munon nga dag sa koor da xif ak mar nga ci am amo ci tuyaba de dem mak nonu kadhalika budé azaka la kadhalika lu ne nit man nako def ba nopi te du ci am tuyaba waye nak al-muhsin ki dugg ci tadaru ihsan ko ko moy fexé ba lu ne ci dunda mu tuddé ko yalla ba nopi rafetal ka ba yalla du ko rejeté jëf ya dana rafet kaddu go dana rafet comportement dana rafet ba yalla nangu leppam li ma pass pass moy dimbali nit ba leppam jek leppam rafet mu tuddé ko yalla muni ma pass pass yitam moy tak nit ci yalla ba wolu yalla am day yokku waye dotul sikki sakka dotul delu gannaaw masalan yonti Allah Ibrahim alayhi salam bañ koy sanni ci safara sa imalaka mi diké ni ko lo bëgg ma défal lako tay daf ko ni rusna nga xam sama soxla te yalla nek fi te bu don man la dama nan ko genné ma ci safara si rek la bëgg waye mu ni ko rusna nga xam sama soxla te yalla nek fi athiqa billah wolu yalla gogum ci circonstance bobu motax yalla duko setan fa aradu bihi kaydan faj'alnahumul akhirin yont yalla musa alayhi salam bi ka fir'auna daqe ba musa ci geej gi gestu gis ni geej le munu ko xous mu gestu gis ni fir'auna ngi aksi geejje nga ci gannaaw fir'auna ngi ci kanamam luko ay nitam wax inna la mudrakun ni ko se fini tay fi le sundu dundu de yam muni len kan la inna ma'i rabbi sayahdini xolal circonstance bobu baye abdou nga xamni jak ak titange fofu la gëna yombé muni len mukk yalla ngi ni to ko and ak yalla do jaxlé ah sen sang nak yent yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam ci xuntuma han ci gharu sawr kerek bay mu genné makka jëm madinatul munawwara ba nu dugg ci xuntu momale ba ñi di len top ba yeksi petax ma tag fa nen jargoñ ba leund fa ñu ñew di xol naan fi munul gaawé ni digënté bi nu koy top ak nege ni munu fi petax fi tag fi nen fi jargoñ leund fi wa parce que sayyidna abubakar di wax ndaysan yenenti bi xamni sayyidna abubakar njabot la bopam taxuko di wax waye yenenti bi la ñewant han waye luko yalla sunu borom defal illa tansuruhu faqad nasarahu allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniyasnayn idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna allaha ma'ana muni kon ngulu yalla bobu pas pas ci yalla rek mo meuna sam julit samal ko julit bi ba wolu yalla am du wagneeku muni ma pas pas bu nekké ci julit mo la meuna dimbali ba ludul deug du genn ci sa gemign boy wax deug ngay wax boy jëf sax jëf je day nek jëfu deug xam nga jëf dana nek ngistal bobo gëna bon riya lay doon wala nga wax wax ja nek ngistal wala ndegutal budé pass pass nga ci yow loy wax yallaay tax loy jëf yallaay tax amul triche muni man nak ñak pass pass dina tax sa ngeum yalla lompoñ neew doole bo fula shaytan fekk foyela fula bakkan fekk foyela fula aduna pisse nga fatte yalla fula sa soxlo bop yitele nga fatte yalla sa bop gënal la yalla muni yalla nañ ci yalla musa amin amin muni kon pass pass moy farata bi jitu biko ñaarel moy leer leer gogu nga xamni nak pass pass bi nga am ci yalla mo koy jur mune leer gogou mo lay dimbali nital la ba do fakastalu ci yoon wi nga soobu jëm ci yalla wa man lam yaj'alillahu lahu nur fama lahu min nur mune ma ñettel bi farata moy xam xam
muy man da xam xam ak njang bokul dana jang téré yi ba jéxal muy gëna rir mbam ma ca ganaw dëkk ba xam xam ak njang bokul muni ma xam xam bu jurul ñaar du xam xam njang la muni ko siban ak ban muni ma fexé ba nga xamé lilay jariñ ci bir lila neex xamé lilay jariñ ci bir lila neex ndax nekul lula neex rek dila jariñ asa wa asa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum ak wa asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum muni kon xam xam warna meuna dimbali nit ba mu ragne li neex yalla nga xamni bu ci teunko moko jurel ngeureumal yalla mu top ko xamé li naqari yalla nga xamni ku ci soobu yalla jeppi la nga moytu ko muni lolou bu amul xam xam neeku fa ñettango muni ma bako ñentel ci farata yi jamono ji moy wërsegu lew o xamni bo amé soxla war ko fajj muni da nga fajj sa soxla ba ta do doyadal sa bop muni ndax wërseuk boko amé amin wu lewul lo ci mëna fajj lu nekk bokay fajj ya ngay toroxal sa bop kon nak wërseuk wu lew wo xamni becc bo amé soxla bokay fajj fajj ka ci ta do torox muni lolu moy ñentelu farata muni ma juromel bi nak moy barké muni ma barké bobu nak xam xam ak lér akay jur muni ma ko sakku xam xam nité sa xam xam ba xamé li bax ak li baxul top li bax bayyi fi li baxul muni ma yalla may la lér nga nité ke ba fakastalu lo muni yalla barkel sa dundu muni kon kuy sonu nga sonu ci juroom yi ludul juroom yi du farata muni mu ngeen démé nak ngen ndokelal ma mboloma nuyul ma bu bax oustad lamine jaxate ni ko ñu ngoy ñaanal yalla yalla guddal fanam yalla defal ko tawfiq yalla defal ko taysir ni itam bu ngeen dem ak yeen ni ko mission bobu mu nekk moy mission bi mag ñi nekkon da moy jang ak jangale wa jang ak jangale bu len ko bayyi ba mukk wa sama papa sama way jur bu bax pap seigne babakar ci abdul aziz na yalla yok ko fan ak wir daf makay wax rek jamono yi munima papa maneko munima mangi lay suivre bu bax waye bu len nopi da wax len munima ganaw ñi bax ñi am xam xam ñepp ngi wax terewul yaqku yaqku di gëna bare bu ngeen nopi musiba am muni kon da ngeen gis lu ne da ngeen deg lu ne waye bu len nopi wax len wax len kon nak tabarakallah oustaz message bangi nonu ñu bal ma ci guddal bi ngi ndokel sa mbokk yi nga xamni yena bokkon ci daraja tay ñu ñew di la wéttali di la gungé tabarakallah yeen ñepp kenn ku ci nak yalla yalla defal len fathan yalla yalla defal len tawfiq ak taysir ak najah ñu ngi nuyu ñepp di nuyu sama mbokk oustad cheikh ahmed tidiane mbeng tabarakallah gëjë ji sé lol ma sha Allah di nit ku baax di xam xam ñu ngi yamalé fofu kaddu gi lañu doon wax ñaanal na oustaz bay haji malik gite pour mu yëkëti kaddu way munima yaay wax comme way jur la nak sañu ma téggi ndigalam lolo tax ma yëkëti lolu waye ñu sédel leni bay abdul aziz mi nit ku bax la deug la deug la nit ku yiw la nit ku am kolere la fa tabarakallah man sama soppé la di sama wolere señ abdou yanna yalla motili sen mission assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Maktoum Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.